waa mbokk yi ñu ngi del si waat ak yéen rek fii ci Albustaan TV mon sëñ bi wax ne wa asraful aslayni la gën a sell ci ñaari cosaan yooyee muy xam-xam ak jëfe nee na ilmun quddima nga jiital xam-xam kama bihi ata niki ni mu dikkee hadiisu alayhi salaatum xat sama boo xam ne feeñ na qaala mu wax rasulullah yonenti yàlla bi sallallahu yàlla dolli xewal alayhi ci mu wasallamatu mu dali koo musal al ilmu xam-xam imaamul amali mooy imaamu jëf moo war a jiitu jëf wal amal jëf taabihu moo war a topp ci ginnaawam mooy moomu xam-xam is ngir kullu amilin bépp aji jëf bilaa ilmin ci lalluwul ci xam-xam yuraa giseef na ko fa sa'yuhu misla haba in nusira nee na giseef na koo xam ne mu ngi jëf te lalu ko ci xam-xam fa sa'yuhu jëfam joojee mislu haba in dafay mel ni rek ngelaw nusira boo xam ne dañ koo jëri mu naaw du am njëriñ wa man hawaa koo xam ne laq na ilman xam-xam walay sa ya'malu te jëfewu ko fa innahu naka kookee walay sa yu'malu bihi jëfewul xam-xam joojee mu am fa innahu naka kookee ximaarun yaxmalu mu ngi mel ni rek mbaam bu safi téere qaala taala fi sootil jum'ati masal lasina xumilu tawraata summa lam yaxmiluha ka masali ximaari yaxmilu asfara yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci sootul jum'a ne ñi nga xam ne wàcce nañ ci ñoom téere tawreet di téere Seydina Muusa alayhi salaam ñu jàng ko xam ko waaye jëfewuñ ko nee na ñu ngi mel ni rek ay mbaam yu sëfi téere danañ yëg diisaayu téere yi waaye duñ ci mën a jëriñu sëriñ bi wax ne wa man talabal wusula ku sàkku ak egg lil jalili jëm ci yàlla fal ya'tasim na mooy bi sunnati rasuli ci sunnat alayhi salaatu wasalaam bi an yu laasima mu taqoo mu tee an aji topp yàlla joo xam ne du ko wàcc du wocc muk topp yàlla laa yamil du jeng fi zahirin ci lu feeñ wa baatinin ak ci lu nëbbu ani sabili ci yoonu yàlla yaquduhoo dina boo àndee kooku dina la woomat bil ilmi ci xam-xam wal ibada ak jaamu yàlla kama yu rabbihi niki ni mu lay yare bi tarkil aada ci bay jëfi aada joo xam ne laluwul ci diine fa kullu man képp koo xam ne itasal beru na qabla wusulihi lu jëkk muy yegg ci yàlla walam yuti toppul amramu rabbin ndigalu aji yare ju xam yàlla bu topp yàlla xat kamul boo xam ne mat na diglekat yarekat boo xam ne dafa mot sëkk toppul ndigalam jékki-jékki berul boppam fa innahu naka ki def loole yaqoodu dina xuus fi bahri rada ci géeju alkande wala yaji'u minhu say'un abada te loolu mu def du ko dikke len loo xam ne dana ko jural njëriñ ëllëg yowmal xiyaam li annahu naka moom mi def noonu moom mi def loolee yaquuduhu dina ko woomat ak saytaane wa nafsu ak bakkanam wal hawa ak baneexam kama abaanoo niki niñ ko saxalee ci téere asalaamu aleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi taxawlu foofu buntu boobu ba ci vidéo bi ci topp ngeen topp ñu insha allah ñu ñëw ci faslun fi ma yanwihi al mutaallim wa yaqsiduhu fi ibtidaai taallumihi insha allah.